ci affaire oustaz Omar Sall bi nga xamante ne ni jamono ji yëpp daanaka moom moo lëmbee wala bokk na ci li lëmbee réew mi ndax réew mi moom daanaka kullu yawmin huwa fii sha'nin. alors xam naa du ma dugg ci complexité mbir mi ak sama position ci jàpp gi ñu ko jàpp ndax war nañ koo jàpp wala waroon nañ koo plainte wala nangam loolu c'est autre chose. Peut-être am naa ci position bu xaw a kii un peu plus contraste que voilà. mais dafa am benn affaire bu xew tey boo xamante ne ça doit nous interpeller ñun ñëpp ça doit interpeller képp ku am xel ndax dañu wax ne Omar Sall oustaz Omar Sall dafa def vidéo di wax ne nangam bidaa la parce que yonent bi defu ko waxuñ ne zikar tudd yàlla waaye anam bi ngeen koy defee bon am na benn petite partie ci vidéo bi je crois que mën nañ koo teg ñu déglu ko après on avance un peu. alors je vais essayer xool ba xam sama kii bi dina ko jël ñu déglu ko ñu dégloondoo ko parce que sew la ci boo xamante ne nii c'est extrêmement important pour ñu koy bàyyi xel. alors soo comprendre. excusez un peu voilà. loolu mooy bidaa soo comprendre yow da nga naan lii sunna la saxaaba yi def nañ ko mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa ndax saxaaba yi xamuñ ko. voilà ci gàttal vidéo bi gën naa gudd lii mais dagg-dagg bi rek doy na ci sama mahallu shahid li ma ci bëgg a wax mooy ñoom toujours dañuy définir bidaa comme étant benn affaire boo xamante ne ni nit ki daf koo def te bokkut ak ni ko saxaaba yi daan defee wala bokkut ak ni ko yonent bi doon jàngalee. te loolu nga jublu ci jaamu yàlla maanaam bul ci jublu leneen lu dul jaamu yàlla on est d'accord léegi ñoom tey bi ñu demee tribunal dañoo woote ndaje mobilisation gis naa ay publication démb ak barki démb sax ay car lañ doon mettre en disposition pour ku bëgg a dem tribunal mais dañu gis tey bi ñu demee tribunal ay vidéo ñuy def groupe di scander di wëyandoo maanaam di chanter en chœur sunna ci kaw bidaa ci suuf sunna ci kaw bidaa ci suuf nit ku am xel ku nekk boo gisee loolu da nga leen a war a laaj cosaanu problème Omar Sall bi ci xadara jumaa la allah wala laa ilaha illallah bi tijaan yi di def léegi mu ne loolu yonent bi defut ko saxaaba yi jàngale wuñ ko ci anam boobu ñu koy defee yow mi leen di déglu bu dee am nga xel da nga leen a war a laaj baatu sunna ci kaw bidaa ci suuf ak anam bi ñu ko defee moom ban yonent moo ko jàngale wala ban saxaaba moom moo ko def. c'est extrêmement important wallahi du ay affaire u reetaan du ay affaire u kaf wala blague à part da nga leen a war a laaj loolu moom sunna la wala bidaa la bu fekkee sunna la ana référence yi fan la ko yonent bi defee wala saxaabaam yi dajaloo dem ci benn affaire wala ci benn xare taxaw di yuuxu sunna ci kaw bidaa ci suuf su dee yonent bi defut ko saxaaba yi defuñu ko anam boobu defeewuñ ko noonu yow lan moo la may droit nga di ko def gis nga li leen may droit tey ngeen taxaw tribunal naan sunna ci kaw bidaa ci suuf moo may tijaan yi droit ñu dajaloo par ajjuma toog di naan laa ilaha illa allah wala allah il faut ñu xam ne kenn ci ñun wàcceewul asamaan fii kenn ci ñun duwut doomu yàlla duwut sëtu yahud duwut jarbaatu nasaraan ñun ñëpp ay doomu aadama lañ ce qui est bon pour yow ce qui est valable pour yow doit être valable pour man aussi maanaam li la may droit ngay dajaloo di yuuxu di scandé baat bu la neex sunna ci kaw bidaa ci suuf wala leneen lu mënti doon moo war a may tijaan bi droit mu toog tudd turu yàlla te amoo droit yow ne ko bidaa lay def parce que moom waxu la ne yow bidaa ngay def su fekkee ne xadara jumaa bi tijaan yi di def bidaa la bu leen di yóbbu safara yéen ñi dajaloo woon tribunal tey naan sunna ci kaw bidaa ci suuf wax leen ñu fan ngeen nekk yéen a ngi aljana wala yéen a ngi safara à un moment donné il faut qu'on soit un peu plus sérieux et ñu xam ne ni ñuy naxee nit ñi surtout les têtes vides là ci toile bi dafa yomb trop cette question là dinaa ci revenir à beaucoup plus détaillé de façon beaucoup plus détaillée mais man su ma amoon li ma gënal seen kilifa yi ci ñoom ñu am ñu ci nangu débat ñu toog ak ñoom waxtaan parce que ñoom dañ nañu lépp loo def lépp génnewuñ ci dara lépp loo def jublu ci jaamu yàlla te defee woo ko lu dëppoog ni ko yonentu bi daan defee wala saxaaba yi daan defee loolu bidaa la léegi ma am deuxième question bu ma leen di laaj sunna ci kaw bidaa ci suuf bi ñu doon scandé tey ci tribunal lan lañ ci jublu jaamu yàlla wala foo c'est une question buñ ma war a tontu ñoom ñëpp kulluhum
maa ngi xaar réponse lan lañ ci jublu jaamu yàlla wala foo parce que fii moom ñaar moo fi nekk alxaq ak albaatil soit ci jaamu yàlla nga nekk soit ci caaxaan nga nekk qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin donc bu fekkee sa dund gi yëpp ci jaamu yàlla la war a nekk kon même booy dem tribunal jaamu yàlla nga ci war a jublu pour défendre sa moroomi jullit d'accord léegi jëf jooju nga fa def taxaw di yuuxu sunna ci kaw bidaa ci suuf di filmer sa bopp lan nga ci jublu jaamu yàlla wala fo bu fekkee jaamu yàlla nga ci jublu indil ñu référence bi fan la ko yonent bi jàngalee ci anam boobu wala fan la ko saxaaba yi defee ci anam boobu man fii mooy sama angle de tir bu fekkee foo nga ci jublu wax ñu fan la diine daganalee foo ci lu mel nii wax ñu ko bu fekkee ñaar yooyu yëpp benn amu ci lan moo la may droit nga taxaw di yuuxu sunna ci kaw bidaa ci suuf di bañal tijaan yi ñu toog di dajaloo di yuuxu laa ilaha illallah ñoom turu yàlla la ñuy tudd ñoom xam nañ ki ñuy tudd kan la seen borom yow sunna ci kaw bidaa ci suuf moom kenn xamul kan ngay tudd lii laa bëggoon a partager ak yéen damaa war a dem xadara juma waaye xam naa ne lii danañ ci ñëwaat mu gën a yaatu mais dimbale leen ma vidéo bi fu leen neex dugal leen ko posez-moi cette question maanaam posez-les cette question et exigez des réponses laaj leen question bi te exiger leen ñu tontu leen ci liñ doon def tey ci tribunal lan la tudd jaamu yàlla la wala foo la suñ ne la jaamu yàlla la nee neen ana référence yi fan la ko yonentu bi jàngalee fan la ko saxaaba yi defee anam bi suñ ne la foo lañ ci jublu nee leen fan la yonentu bi ak yàlla jàngalee foo ci anam bi ci lu mel nii suñ ne la ñaar yëpp benn amu ci nee leen kan moo leen may droit yéen ngeen taxaw di yuuxoo ci kaw sunna ci kaw bidaa ci suuf ci benn baat bi kalimatin waahida wa bi lafzin waahid ba pare di xañ tijaan yi wala di tere tijaan yi ñu toog di wax laa ilaha illa allah ci jour àjjuma in uridu illa l islaha mastataatu maa ngi xaar réponse bi fii ak suba